toolu espagnol yii ñiy witt orange. ñii dem ñu leen di fay 1000 euros 650 000 francs CFA par mois. ñu koy indi Sénégal di ko yóbbu seen kër. nga am ci 3 mois booy ñëw indaale 1 million 200. moo xamante ne yow mosoo am kër mosoo am néeg mosoo takk jabar ñu woo la yóbbu la Espagne dem nee na cette énergie là cette force là bi africains yi déporté yóbbu ko Europe ba Europe développé c'est pas la jeunesse européenne main d'œuvre bi du foofu main d'œuvre fii la jóge nee na doole boobu ngeen def Espagne ak France ba nu développé su ngeen ko defee seen dëkk ngeen développé. Je suis d'accord. maintenant nga xiif bay bëgg a dee Vito jox la sandwich tegal la ci boisson butéelu ndox. ak man mi nga xamante ne dama ñu la may ma tuuti ma yeggal. fii ak ñetti waxtu. 3 heures de temps boobu noonu 3 heures de temps boobu ngay toog. di jaayante ak sa xiif pour man. ku baax gis nga nekk ci plateau loolu doxalul réew. ñu jàpp ni Europe soi-disant France Espagne ak pays bu mu ci munti doon da ngeen jàpp ni seuls les Sénégalais ñoom ñoo nekk foofu di fa daan seen doole. tey man xam nga ban kàddu laa bëgg di dégg Europe métti na waaye lu mu dee moo gën Sénégal kàddu boobu ba ma ko waxee ma ne la ok loolu moom je suis d'accord. yéen doole bi ngeen di def Europe bu nañ ko defoon seen réew avancé dox. dañ ne jeune mooy dox réew te cette jeunesse bii nga xam ne mi ngi ci Sénégal cette jeunesse bi nangu ñu def lenn yàkkante wax lu bon. wàccal maa ngi sa buntu kër andi naa la caga bu tooy xepp nag. tànnul lenn da ngay dégg sax koo xam ne danaan maa ngi dem jàngi ñaanal leen ma daw pour ñu mën ñëw ngir mën a TikTok te ñu ne jàng day joxe xam-xam jàng ci nga mun am ay diplôme ngir nga am liggéey bu baax te sa jeunesse ñu ne jeunesse mooy dox réseau sa jeunesse talul lenn rek ba déjà ak si réseaux sociaux yi sa jeunesse talul lenn ak réseau. ñi nga ndaw Sénégal yi billaahi nangu noonu liggéey bëgg nañ liggéey xool ko ci exemple bi gars yi nangu noonu liggéey bëgg nañ liggéey waaye dañoo amul fu ñu jàpp sa waaye da ngay gis koo xam ne tey par exemple da nga koy fay journée 5000 da ciy bëgg journée 5000 da ciy bëgg parce que danaan 5000 francs journée dërëm la te am na koo xam ne mi ngi fay ko journée 3000 francs te da ciy def akam ak wareefam dooleem maanaam maçon bi ouvrier bi journée 3000 francs te 3000 francs yi 2000 francs yi bu ko lekkee rek 1000 francs la moo ko ciy dese loolu lan la mën. soo waaye da ngay nekk jeune juddoo Sénégal màggee Sénégal munoo fi am xottu terrain bu ndaw te yow nga bokk ci réew mi kenn ëppalewul fi ñaar dërëm terrain bu gën a ndaw munoo fi am sa waaye tukkal nga xool demal Europe nga ñëw nga xool. yaa ngi commencé naan damay tabax am voilà Europe métti na de dëgg la de métti na on est d'accord waaye moo gën Sénégal ndaw bu fa gis yoon seel pisi bi foo mënti jaar seel bu leen déglu ñii yow sa kanam bi déjà yow sa kanam bi nduruwul sa kanam ku leer yow leeroo yow yaa gën a xoslu ñëpp sa waay wax fi dërëm sa waay saa ci plateau loolu doxalul réew Sénégal nii rek da ngeen di nekk seen plateau di wax H24. tey da nga joxe exemple 1000 euros tey nit ki nekk Europe gagné 1000 euros par mois dina ci fay lekkam naanam loyer au moins dina dese benn 250 000 par exemple. kan rek ngay gis Sénégal mu liggéey chaque mois xarmat di gagné 250 000 la te looloo gën a ndaw kan sa waay ñu jàngul ñi ñoo xam ne jànguñu. xëy amuñu benn diplôme ñoom ñooy liggéey di gagner plus de voilà te yow mi nga xam ni en tant que jeune am nga say diplôme jàng nga ba yéey say kayit munoo am sax benn salaire plus de 300 000 wala 400 000 par mois munoo ko am fi ñaata jeune nga fiy gis laa la wax saa yi ñu liggéey pendant une année 1 million yu dëgër sax mënuñu ko téye réew mi nga xam ni moom mooy Sénégal ba pare ñu ne yaa tout fii jeunes yi bëgg nañ liggéey puis parfois nga gis jeune boo xam ne da ngay taxaw nga xam ne jeunes yi bëgg nañ job balaa maa dee rek di dégg ñu ne Europe ñu ko doxal ce sont les Africains ñoom ñoo doxal dëgg la Africains peut-être ñoo ëpp Europe mais ñu fa juddoo yi ngeen foog ñoom duñu liggéey wala ñoom dañuy toog di xulle rek sa waay li nga wax waxoo fi dërëm
man ndaw boog bu ma déggal boo gisee buntu seel pisi bi dawal ca ba ngay ami Sénégal du réew Sénégal du réew